وقيل وخيصنا في الرابحة تجي أكمل وقيل وخيصنا في الرابحة تجي أكمل تلمة وذلك الولي لتطهيره كأغلابنا وإخراج حب الشيطان أبين طرق الشيطان من حكمه وشق خراتف نيت صدره دمنبه صلى الله عليه وسلم ليلة الإخراج قد قرنانا كما رواه نكن كنت لي البخاري dafa wax ne yonent bi dañoo xar ab dina ñaari yoon xar bu jëkk moom nee na mooy bi ñu nekk nii wax ne ci ñetteelu at ci dundam maanaam ñetteelu atam ci la xëye woon am na ci atum ñeenteel ma daa fekk nag boobu yàlla moo yebal ay malaakaam yu xar ab dënam génn ci li nga xam ne mooy wàllu seytaane ci moom xar bi ci des nag moom nee na bu diwén ko yeñaal mooy bu ñaareel bi ci des ni ko Buxaari andee ci hadis boobule waaye xool dana wax mu arre xool ifran ji way topp istuwaari tubaab yi wa minhum te bokk nag ñoom al ustaas bi ñu wax Nicholson fi kitaabihi ci téeréem bi taarixi adabil arab safhata 147 ila safhati 148 طبخة حام 1907 وكذلك الأستاذ بن مخمور في كتابه كتيرم لنتدي حياة محمد وحننجن إنها فيه نكلي نوبة أبجل لا زرعية بيكو جوب جنة أنا بيكو جوب نdox di wax dal jëlub say وهذا تلي مردود من دلولا لأنه غير نكون غير مودي لم تشاهد مسيفة جاكارلو فيه جمع علامات الصرح ماندرغي أنجنة ماندرغي صدوغنف طولهم رهي جيروبنم لأن أمنا جتوابي نغم نيو وخ بريسوار ملني نيكولسون جتيري نيو وخ تاريخ أدب العرب ak moyer ci téere bi ñu wax xayaatu Muhammad téere bu ñu wax taarix adami xarab nag moom nee na ma ngi ko wax ci xatu 147 jëm ci xatu 148 léegam téere lañ koy moole ko moolaat nag te wax na la xat yi mu ne la mool mu ne wax nag moom ñu ngi ko mooloon 1907 kon war naa yàgg nee na ñoom dañoo jàpp ne ñu ko doon feeñu ñu koy jàpp xar ab dund du dara lu may ak say maanaam mel ne say bu ko dikkaloon ak ndof rek ne waaye loolu ñoom dañ ko wax rek waaye ñoo gis ci yonante bi lu nuru loolu benn yoon wa ila qissati irdaahihi jëm ci xisat nampalam sallallahu alayhi wa sallam yushiru lay junj saahibul hamsiyati borom hamsiya xaysu yaqulu fa muy waxe lii nee na jamono yi ñu koy nampal mbir yi ci xewoon ca la borom hamsiya bi al busayri doon waxe lii naaw badat feeñ na fi radaahihi ci nampam mu'jizatun ay kiimtaan laysa fiha yudit mu nekk ci ñoom xafaawul ak nabbu xanil xoyooni walis badiya leen bañ koy nampal ak mbiri nampal am na kiimtaan yu ci xew yoo xam ne laquut ñu bari gis nañ ko id atat ko ba nga xam ne bañ na ko liit mi ngir njëriñam nga moo bi xaatul way nampal xul na wax nañu ne maa fi yetiimi déet mu nekk ci jirim bi xanaa mbirum xanaa walis na mooy lim la net li woon ne la mboolem ñi ñëwoon di wut xale yu nampal nanguñ ko woon a jël ndax dañuy jàpp ne ab jirim la bàyyam nekku fi ko nampal ba tey doo am dara ci njëriñ te nampalu ngir yàlla dañu nampal ngir njëriñ wala moo taxoon nag xam ne Xalima sax ba mu koy jëlit gis nga noonu da ko mënta ñàkk jël rek ndax amul keneen mooy fa atat fu te dikkal ko min aali saadi tukkee ci ñooñ saad fataatun astam su jigéen xat abat xaa soo xam ne bañ na ko arudaha way namp ña li faqriha ngirum ñàkkam nee na Xalima moomu ko mujj jël bokk ci waa saad daa ñàkk pexe moo tax mu jël ko nde moom ñu bëggoon a nampal kenn nangu ko woon a jël moom ndax gis buñ gis nu mu xaw a ne ñàkkee ak nu mu néew doole ko jox ko sa doom ko yóbbu daal day tumuraan seen ci ragaloon kenn nangu woon a jox sa doom ardaxatu nampal na ko labaanaha soom fa saqatha te nandal ko moom ci boppam ashaaw gàtt ya
am nga ne fa saqat xaati nandal ko moom Halima wa baniha ay doomam ashaa'u gàtt ya albaanahun na seeni soow dalay juñ rek li nga jàngoon ci gannaaw ci barke bi naka mu ko tàmbalee nampal rek ak juróom daal di bari soow lool te juri ci des mënuñu am soow asbahat xëyoon nañu ñoom juróom googu suwalan di way njaake xijaafante way làpp wa am satte ñu gont maa bi xaadit mi nekk ci ñoom shaa'ilun benn njaake wala xaji faawu di caageen aji làpp yéena gis nga ne ba mu koy door a jël daa fekk juróom gi benn toq soow xaw ñu ko mën a am naka mu ko jël rek bu daal di barkeel di bari soow lool ba ñu ratt ba ni soow mi bare yéeme ax saba naat na alxaysu dund ba xindaxaa fa moom bax dama xalin ci gannaaw bekkoor in xadaa ba nga xamee ne xëy na li nabi di ñeel yonante bi xisaawun ab añ ana ak lekk min xaa tukkee ci jigéen ji nee na bi nga xamee ne Halima tàmbali na nampal yonante bi nga xam ne ak lekkam ci moom lay bàyyi ko jëm ci yonante bi yàlla da koy weccele loolu moom it ak dundam mooy juróom bi daldi suur lool daldi bari soo lool yàlla xaa cëy loolu minnatun ci xéewal la xaddu dooxi fa fuleef na al ajru yool ba xale xaa ci moom wala jësaaw ak pay ga min jinsi xaa ci xeetam wax nee na seetal lool rek li ñuy wax naa pay bu nekk ci xeetu jëf jëlay topp ak lekk la joxe ñu daa koy tàmbale fay ak lekk fi saasa wa isaar saxara ndem tàggatal na allahu yàlla unaasan ay nit li sax di ñeel aji taxe fa innahum naka ñoom ñooñe di tàggatat suhadaa way taxe lañu nee na bu fekkee yàlla daa fekk ku baax mu ko nar a taxe mu tàggatal ko ay nit ñu topp ko di ko liggéeyal xam ne kon nit ñooñu it yàlla nar na ci ñoom taxe moo tax mu boole leen ak kookee alxaddu ñaxee ga xalaa qatlihi ci rayam saxiran mbir muy gone xanaa ba mu doonee gone yahuud yi jàng téere yeeg histoire buñ ko masaal suñu wax ci nañ ko rey fi saasa xam ne kii liñ séntu ci moom mooy mujj nekk ab yonante boo xam ne mooy daaneel seen diine mooy daaneel seen nguur gi wala lay bëgg a nekk li wa kaanat nekkoon na Halima kullama marra saa yu rombee bi jamaahatin ci am mbooloo min al yahudi ci yahudi wa haddathathum te mu nett leen bi fi anihi ci mbiram sallallahu alayhi wa sallam xaddu ñu ñaaxe xalaa qatlihi ci rayam wa kullama xaradatu saa yu ko gaaralee xalal xarraafina ci jabar yi fil aswaaq ci marché yi saahoo ñu yuuxu bi qatlihi ci rayam wa kaanu nekkoon nañu yaquluuna di wax ne uqtuloo rey leen haada zabiya bi li xale fala yaqtulan na gi naa ne dina rey ahli diine comme nañ seen diine wala yaksiran na gi naa ne dina lamm asnaamakum seen xeram wala yadharan na gi naa ne dina feeñ amruhu mbiram xaleekum ci yéen nee na Halima bi yore yonante bi daan ko nàmpal tam jamono yam nekkee fa moom daal saa yu musaa romb yahudi xam ne jàng nañ téere yi gis nañ ki yàlla bëgg yoon bu ëllëgee ni muy dikkee te daal wax ne kii rey leen ko waaw nee na saa yu ko jabar yi musaa gis ci marché yi dañ daal wax ne kii sa yëgoon ñu rey ko ndax xale la boo xam ne bu ëllëgee day soppi ko jëmm yoo xam ne day soppi ko yonante dana rey nit yi diine yi ko jiitu woon dana damm seen xeram yi mbuyam nangam ak nangam waxan Halima te jëlee nañ ci Halima radiyallahu anha ni annahu naka moom mara romboon na bi ci moom jamaaxatul mbooloo min al yahudi ci yahudi fa qaalat te mu wax leen ne leen alaa tuhaddisuuni ndax du ngeen ma nett bi xanit nii ci sama doom ji haata ji xamalatu am na ko umuhu yaayam kasa nangam wa wadaxat fu te mu jur ko kasa nangam wara at te mu gis inda wilaadati fa ak juróom kasa nangam wa zakarat te mu tudd lahum ñeel leen kullama lépp loo xam ne sami'atu déggoon na ko min ummihi ci yaayam wa kullama ra'atu ak lépp loo xam ne ra'atu gis na ko xiya moom ci boppam bax da axadat fu gannaaw ba mu ko jëlee wa asnadat te mu wéer aljami xam mboolem nett li ila nafsiha jëm ci boppam ka annaha daanaka moom xiya moom allati mooy ki nga xam ne xamalatu amboon na ko wa wadaxat fu te mu mucc ko mu ne Halima nee nañu
dafa ab bis mbooloom yahud rom ko mu ne leen waaw te ma leen waxal mbiri sama doom ji fekk na boobu Muhammad mi nàmpal lay wax te ma leen ci waxtaanal ay mbir ñu wax ma ci seen xam-xam mu daal tàmbali nett leen na ko yaayam andi woon ak moom koy jur na mu juddoo ak la mu gis daal leen nett li moom ci bopp mi tam gannaaw duñ ko andee di ko nàmpal li mu dégg ci moom ak li mu gis fekk na nag te li koy nett li mel rek moom moo jur moo nàmpal moo def lépp xam ne moom sax dëgg la nàmpal rek la ci def waaye mbirum jur gaag la ci xew ak yëpp moom ak ëmb yaay moo ko nett li woon waaye dafa mel ni ku leen koy nett li mel ne moom rek doomu mu dëgg-dëgg nga xam ne du rek nàmpal la ko def dañ ko nett li mel ne moom moo ko ëmb moo ko jur moo ko nàmpal ba fi mu toll daal di nett li mbir yëpp na mu demee fa qaala te wax ulaa'ika al yahuudu yooyu la yahud ba'duhum leen ci ñoom li ba'dun ñeel leen ay uqtuluuhu rey leen ko fa qaalu ñu ne aw yatiimu ndax ab jirim la ko woo moom fa qaal mu ne leen laa déedéet haazaa kii abuhu mooy baayam wa ana te man ummuhu mooy yaayam fa qaalu ñu wax ne law kaana doonte nekkoon na yatiiman di ab jirim qatalnaahu ñu rey ko li anna zaalika ngir naka loolu xindahum fa ñoom min alaamaati nubuwwati bokk na ci màndarga yi ak yonenteem maanaam bi Halima nettalee yahuud yi jaar-jaar yi nattableetuñ ne kii moom mooy yonente bi nar a feeñ ci jamono rey seeni nit yàq seen diine li leen ci jaaxal nag mooy dañ ne ko waaw ndax ab jirim la Halima ne leen man maay yaayam daal leen sama jëkkër daal di wax jëkkëram ne leen sama jëkkër ji mooy baayam fekk na mu na koy nàmpal rek waaye xam nga ne du yaayam dëgg-dëgg jëkkëram tam du baayam ñu ne ko kon de ñu bàyyi ko ndax liñ jàng nun liñ gis nun mooy kooku ab jirim lay doon kon nee nga yaayam kii mooy baayam nag loolu rek mooy tey ñu rey ko waxan Halima te jëlee nañ ci Halima aydan ba tey radiyallahu anha ne annaha naka moom nasarat wàccoon na bi ak moom sallallahu alayhi wa sallam bi suuqi Xukaasa ci marché Xukaas wa kaana nekkoon na suuqan di ab marché li jaahiliyati ñeel njëkk lislaam bayna Taayif diggante Taayif wa Naxlata ak Naxla almaxal béréb ba almaaruf ba di nga xam kaanat nekkoon na alxarabu arab yi ida qasadat buñ bëggee alxajj aji aqaamat ñu sax bi haadihi suuqi ci bile marché shahra shawwalin weeru korite yatafaaxaroona di damonte wa yatanaashadoona te ñuy saddante al ashhara waya wa yabixoona te ñuy jaay wa yashtaroon te ñuy jënd falamma wasalat ba nga xamee ne aksina bii ak moom Halima suuqa Xukaasa marché Xukaas ra'aahu gis na ko kaahinan ab jabar minal kuhaani ci jabar yi fa qaala mu ne leen yaa ahla Xukaasa yéen ñuñ Xukaas uqtulu rey leen haadal xulaam bile xale fa inna lahu naka xalsat na ko ñeel mulkan nguur fa maalat te mu jeng moom Halima bi ak moom waxaadat te mu jeng xani tariqi walis yoon wa fa an jaahu te musal ko allahu yàlla mu ne jëlee nañ ci Halima mu wax ne mas naa dem ak moom marché Xukaas nag marché la boo xam ne njëkk lislaam itam dafa am fu ñu daan tase ci diggante Taayif ak Naxla tuddee ko Xukaas buñ bëggee aji xam ne dem nañ bu weeru korite nga xam ne aj gaa ngi jege si dañuy dajaloo foofu di damonte ku nekk di wax say baaxi maam ak say baaxi baay ñuy waxante way di jaay ak jëndante am boo xam ne Halima dafa àndaale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jabar gis ko ne leen kii day sooy bu ngeen fexe koo rey li ma gis ci moom de mooy amee na nguur dana doon góor dana nekk ab yonante boo xam ne dana daane li ko jiitoon lépp loolaa tax nag Halima daal di fexe ba rawale ko am weneen yoon woo xam ne waa marché bi xamuñu ko ndax ba ñu rey ko wa xadra at gis na Halima as-Saadiyatu wi ko ju saxda min nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alxayra yuwa wal barakat ak barke wa ashadaha te texeel ko allahu yàlla bil islaami ci lislaam xiya moom ci boppam wa zawjuha ak jëkkëram wa banuha ak ay doomam nee na moom na yàlla baaxee na ko ndax xam nga teel naa xam ci moom mbir yu bare bari tax na moom tuuboon na jëkkëram jooju tuuboon na ay doomam it tuuboon nañ ñoom ñëpp ay jullit lañu woon wa faatu Amina bi yaayam faatoo
baxda an raddat gannaaw welloo xalimatu xalima rasulallahi yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xarajat génn bi ak moom ummuhu yaayam marratan wenn yoon ilal madinati jëm madina sanata 500 wa 50 wa 70 wa sanata 500 wa 60 wa 70 miladiya li siyaarati axwaalihi ngir siyaare ay nijaayam min bani najjaari ci bani najjaar ay limu ci nam axwaali jaddihi nijaayi maamam Abdul Muttalib te mooy Abdul Muttalib fa mariat te mu tawat waxeete moom raajixat aji dellu ci la bii ak moom wa maata te mu faatu wa du fi nat te suuleef ko bil abuwaay ci abuwaa bayna màkkati diggante màkka wal madina ak madina waxum roxooti ak dundam sikki si neena juróom benn at la wa kaana nekkoon na xumru aminata dunduk aminata xiina faatiha ci waxtu faatoom talaatana di fanweer fanatan ci at nee na gannaaw bi Xalima dellu see yonente bi ci yaayam daa génn ak moom jëm madina at moomu nag mu ngi nekk diggante 575 ak 576 diggante at ñooy daal lay doon nee na ci la yaayam génne woon ak moom dem madina di siyaare ji ay nijaayam ndax dafa am ay nijaay Abdul Muttalib maamam yu nekk foofu mu daal di far tawat nag ba mu wàññi ko nag ba tolloog Abuwa mu far faatu Abuwa na muy nekk diggante Makka ak Madina ba mu faatu na yonante bi juróom benn at la am yaayam nag boobu am fanweeri at wa fil xadiis nekk na ci xadiis ne anna rasulallahi naka yonante bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam zaara siyaare woon na xabra ummihi xabru bi yaayam ja bil Abuwaay ci Abuwa fi alfi muqannahin ci junni gawar yu ngannaayu fa bakaate mu jooy wa abkaate mu jooy loo leen ay lim dina mu fi albi farisin ci junni gawar mu xattan bu di buñ muur bi silaaxi ci ngànnaay mu ne addis nett li na ne yonante bi mës naa dem siyaare fañ denc yaayam fekk mu ànd ak ci saxaaba yi lu mat junni yore seeni ngànnaay waaye dafa doon jooy ba mujj ñoom sax dañ doon jooy ñoom itam dafa doon jooy ba mujj sax ay jooyam jooy loo leen ñoom ñi ànd na moom fa xadanat fu tayal ko ummu ayman barakatu te muy baraka alxabshiyatu mi bokk ci xabasha mi ko jóg xabas allati mi nga xam ne jiha doonne woon na ko min abihi ci baayam wa xamalat fu te mu yóbbu ko ila jaddihi jëme ko ci maamam Abdul Muttalib ibnu Hashim mi doomi Hashim allati mi nga xam ne kaana nekkoon ne yuhibbu ko di ko sopp wa yukrimu ko tem koy teral bu yaayam faatoo waxal nañ la ne la baayam amoon na jébbiir bu ñu wax ummu ayman te tudd baraka te bokkoon ci waa Xabasa ci waa Éthiopie bookee nag bi baayam faatoo da daal di bokk ci moomeelam moom yonent bi yaayam faatoo nag jaamu bu jigéenu baayam boobu la tam doon ko ci moom muy baraka moo ko daal di féetewoo yore ko mel ne mooy yaayam xoolee sara bi sax muy wax naa aslamat ummu ayman qadiman awwala zuhuril islam wa hajarat ila al-habasha wa ila al-madina wa bay'at rasulallahi wa kana alayhi salam yaqulu ummu aymana ummi ba'da ummi wa kana yazuruha fi baytiha ene ummu ayman mi ñu lay wax muy baraka teel naa tuub lool ba lislaam door a feeñ rek dafa dal tuub bokk na ci ñu gàddaayoon dem Habasha ndax rawale seen diine ak ñu gàddaayoon dem Madina yëpp bokk na ci ñooñu bokk na ci jigéen ñi jaayante yonante bi te alxuraan di ko nettali ñeneen li daan wax ni sax gannaaw sama yaay de ummu ayman mooy sama yaay waaye gannaaw bi sama yaay faatu ummu ayman moom baraka mooy sama yaay yonante bi dafa daan dem di ko siyaare ci néegam sax daan dem ci néegam di ko siyaare wala ma qubida rasulullahi akat fa qila laha ma yubkiki ala rasulillahi qalat inni alimtu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam sayamutu walakin abki ala alwahyi allati rufiha anna neena bi yonante bi bàyyi ko génn àdduna dafa doon jooy ñu ne ko waaw lu tax nga di ko jooy mu ne naka jëkk xamoon naa ne dana fi bàyyi ko ni fi yonante fi njëkk bàyyi ko woon waaye wax yi gi nga xam ne bu ko seedem xam naa ne jeex na wax yi di wàcce ci asamaan loolu moo tax di jooy mu ne nag bi nga xamee ne nag yaayam faatu na kon
Ummu Ayman mi ko yore muy Xabas da ko daal yóbbu ci maamam ji wax Abdul Muttalib xam ne Abdul Muttalib mooy maamam ji ko yore da ko bëggoon lool nag di ko teral lool faqat kaana nekkoon na yudaxu dee fi teg li Abdul Muttalib ñeel Abdul Muttalib firaashun ablal fi zillil kaabati ci keroog kaaba gi fa kaana nekkoon na banuuxu doomam ya yajlisoona di toog xawla firaashihi ci liwur lalam ba zalika boobee xataa yaxruja bu mu génn ilayhi jëm ci moom laa yajlisu du toog xale ci kaw lal bi ahadun kenn min banihi ci ay doomam ijlaal ngir màggal la ñeel ko fa kaana nekkoon na rasulullah yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ati di dikk waxoo te moom xulaaman aswar la xataa yajlisa ba mu toog xale ci moom fa yaxuduhu te koy jàpp amaamuhu bàyyam yu ndaw yi yu axiruhu ngir ñu toppale ko xan walis ko fa yaqoolu tey wax Abdul Muttalib isaara andem gis na zalika loolu minhum ci ñoom naa leen daama bàyyi leen ibni sama doom bi fa wallahi gis naa ci yàlla inna lahu naka ñeel na ko la sha'nan mbir nee na Abdul Muttalib dafa nekkoon kilifa dañ ko daan lal ab lal ca keru kaaba gi su ko defee doom yi dañuy ñëw toog wër lal bi waaye kenn du xalaat toog ci kaw lal bi léegi nag xam nga Muhammad yonante bi booba gone la su jikkee moom toog ca su ko defee ñoom ñu koy toppale naa ko yaatal sama toppal ma bëgg ko wàcc daal ñu ormaale maamu ba kenn toogoon nag moom it na wàcc ko defee Abdul Muttalib naa leen déedéet bàyyi leen ko seen ko xamul waaye dina mos a amee mbir su ma yujlisuhu topp dana ko toogloo maxahu ànd moom xale ci kaw lal ba wayam saxu tamiraay dahrahu gannaawam bi yéen ci loxoom waye suruhu te koy bégloo maa la nga xam ne yaraax dana ko gis yas naa mu koy def te defee nee na moom sax Abdul Muttalib da koy day jël Muhammad yonante bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci kaw lal ba di ko raay di bég ci lim gis mu di ko def maanaam man daal ko bég ci na muy fooy na muy def wa bi wafaati ummihi ci faatu yaayam nag saara la mujje yatiman di ab jirim nee na xam nga baayam faatu woon na wax nañ la ko kon nag bi nga xam ne yaayam faatu na kon sopp ko na di jirim ci yaari wàll yëpp ci ndey ak baay waxat ushirate junjeef na ilaa yutmihi jëm ci njirimam fil qur'aan ci alquran nee na alquran sax tudd na ak ñàkkam jirim ci suuratu duha qaala ta'ala sun borom nee na alam yi jit ka ndax fekkul yatiman nga di ab jirim fa aawaate mu fat la ana yonte bi yàlla bu ko wax lim ko defal boole na ca loola nga di ab jirim yàlla boole la ku la ñëwante nga ci njëkk mooy sa maam bu fa jógee sa baay bu ndaw Abu Talib loolu yàlla la fat yow wa fi sanati ci at ma allati ma nga xam ne istaqalla temm na jadduhu maamam sallallahu alayhi wa sallam fiihaa ca moom bi kafaalatihi ci yaram ramada wànne noon na ar rasul yonante bi ramadan wànnen shariir wi aji tar nee na at moom yi nga xam ne ca la ko maamam féetewu yare ko wér nga xam ne moom yaayam jóge woon na fa gannaaw baayam léegi maamam yore ko nag at moom yi nga xam ne ci la ko njëkk a yore maamam yore ko ci di yore ko wér nag nee na wànne noon na ci wànne lu metti metti Abdul Muttalib yuhanni udana ndokkeel sayfab na diyasin waa Yaman la bi nga xam ne nag waa Éthiopie muy Xabasha dañoo ñëwoon nangu seenum réew gannaaw ba moom daawul bëtiku fexe ba yàlla dimbali ko moom nanguwaat nga ñëwaat waa Xabasaati mooy jamono nag la Abdul Muttalib ñëw di ko ndokkeel si nag am na wax naa lamma dafira ba gañe sayfub nu ziyasin al ximyari yu mi ko jóg ximyar bil Xabasha ci Xabasha wa dalika te loolu baxda mawlidi nabi ci gannaaw juddu yonante bi la sallallahu alayhi wa sallam atat fu dikkal na ko wufudul arabi délégation yi arab yi wa ashrafuha ak seeni way am daraja muy seen way tedd wa kaanate nekkoon na min jumlatihim di bokk ci mbooloo seen wafdu Qurayshin délégation bu Qurayshin wa fihim te nekk na ci seen biir Abdul Muttalib ibnu Hashim ki doomi Hashim ibnu Hashim maanaam jaddu nabi kay maam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa Umayya ibnu Abdi Shamsin
wa Umayya ibnu Abdi Shamsin ak Umayya mi doomi Abdi Shams wa Asad ibnu Abdil Uzza ak Asad mi doomi Abdil Uzza wa Abdullah ibnu Judhan xadimoo te ñu dikk alayhi ci sayfu وهو تمام في قصر لكنك أبطل يقال بالدوث وخله منك وهمدان حمدان بضم الغيم كدام خيم فطلبوا تنساك الإذن بذل عليه تمام عليه ما يبجي أكس تمام فأذن مبذل لهم يلن وتكلمت وحب المطلب مهنئا برمي أجل وفيرك وانا بسيط من يسن بقت واحد يرغني حبشة فهيتنا حبشة من أمن دولة ويمن تنين waaye ne moom bi ñu gañewaat Habasa fekk na yonent bi moom judd na boobee nag ñu bari ci arab yi dañoo def ay mbootaay ñu def am mbooloo ñëw di ko ndokkeel si bokkoon na ci ñu ñëwoon di ko ndokkeel si nag délégation bu bàyyi ko ci Quraysh te bokkoon na ci biir délégation boobu Abdul Muttalib mi maam yonent bi ak Umayya ibn Abdi Shams ak Asad ibn Abdil Uzza ak Abdullah ibn Judhan ñu fekk ko ci pare bi nga xom daan ñu sàkku ñu leen aksi ñu aksi leen ba aksi rek Abdul Muttalib moo wax dali koy ndokkeel wala ma faraxa ba mu noppee addinaahu jegeel na ko wa qarrabahu te mu jegeel ko su mastum xidoo topp yëkkateef leen wala jógloof leen ila daari diyaafa ci jëm ci kaw nganale ga wa qaamoo te ñu sax bi baaji fi ci buntam ba chehri weer laa yasileen duñ mën a àgg ilayhi jëm ci moom wala yu azini te ñu digal lahum ñeel leen te insiraafi ci goñarte ko nee na ba ñeneen aksi ba Abdul Muttalib wax dëgg la sax fonk na Abdul Muttalib waaye dafa daal di wax ñu yóbbu leen ci kër ga ñu dalal gan ña kër googu dañ ci yàgg lool nag waxul ci ñoom dara mënuñu aksi ci moom te mënuñu leen jox leen digal tam ci ñooñu ko ñibbi moom leen dem lool ci kër googu ñi dalal gan ñi dañ fa bàyyi rek ko leen ñu ñëwaat ci moom mu yëw leen waxul ci ñoom dara fi mu wax nag wala yu azinu ba tey mën ngaa def wala yu zinu ba tey mën na bu fekkoon du woon fii sa waxi bopp rek moom mën na wala ya zanu azina digle na ya zanu su man tabaxa topp yeewu ilayhim jëm ci topp mu yeewu ilayhim jëm ci ñoom intibaaxatan ak yeewu fa daxaate mu woo bi Abdul Muttalib ci Abdul Muttalib min baynihim ci seen diggante fa xalaate mu wéet bi ak moom bu àddinaate mu jegeel ko majlisahu ak jotaayam waxaalate mu wax lii gannaaw bi nag nee na mu jëmale yitteem ci ñoom daal di woolu Abdul Muttalib kese wéet ak moom am lu mu ko déy nag bokk na ci la mu ko wax nag ne ko yaa Abdul Muttalib inni naka man mu fawwidun aji féetale la ilayka jëme ci yow min xilmi ci sama xam-xam bi amran mbir law kaana xayru nag moo gën a wóor waaye dafa def fii lu xayru ko kaana xëy na mën naa mool bi juum ndax bu dee ci naxu rek dañuy bañ law fi la ko war a topp muy law kaana doonte nekkoon na xayraka di kurul yow xayraka wala xayru ka lam abu kon duma tudd la woon ñaan ko bi ci moom walakin ni waaye man ra'aytu ko gis naa la ma dina hoo ngay cosaanam ngay ndabam fa atlaxtuka te mu yëral la mooy te mu wan la xale yi ci moom fam yakun nekk rek ma soonan di lañu ñoŋal xataa yi adana ba digle allahu yàlla fi moom fa inna allah naka yàlla baalixun aj jot la amarahu mbiram moomu nar dane ko maa ngi bëgg a wax loo xam ne kat sama xam-xam bu bopp la boo xam ne mbir mu làqu la maanaam mbirum secret la yow tax ma la koy wax waaye bu doon keneen du ma la ko wax waaye yoo xam naa ne yàlla nga ma wax la ko waaye nanga ko suturaal ba kere yàlla di ko sottal ndax yàlla lu mu nar moom sàkkal na ko waxtu bu ci àggee sottal ko wa inni naka man ajidu dinaa fekk fil ilmi ci xam-xam ba almaxzuni bari buñ denc wal kitaabi ak téere bi almaknuni bari buñ nëbbu allasi bi nga xam ne iddaxarnaahu denc nañ ko li am fasi naa ñeel sunu bopp waxtajabnaahu te nu yiir ko doona xëyri naa ci lu dul kulul nun fekk naa ci xayr xabaran ak xibaar aziman bi aji màgg
wa qataran ak daraja jasiman ji ajri fi joj nekk na ci moom sharaful xayaati tedd nga dund wa fadilatul wafaati ak ngëneelal dee li naasi ñeel nit ñi kaafatan boole seen wali naftika ak ñeel sa kuréel xaamatan boole seen wali naftika ak ñeel sa bopp xaasatan ndong dane ko nun kat danañ di am na téere yu ñore muy téere yu bokk ci téere bàyyi ko ci asamaan dañ cee gis kat xibaar boo xam ne bu doy waar la boo xam ne bu yàlla sottalee xëy na ñëpp ci am daraja àdduna ak àllaaxira waaye yow yaag sa njaboot yéen a ci raw sa njaboot sax ñoo ci raw waaye yow yaa ci rawaataat yaa ci ëppale waataat xaala wax Abdul Muttalib ne ko misluka sam kem yaa ayyuhal maliku yow buur bi barra baax na wa sarra te mu bégloo wa bashara te mu bégloo maa huwa ana luy moom fadaaka yàlla na la jot ahlul wa bari ñooñ àll bi zumaran mu ngi ay mbooloo wax de sumarin ci gannaaw ay mbooloo dane ko yow de xam naa ne ku baax ne yow moo daa jottali xibaaru mbég bu tol noonu waaye nag gën ma ko leeral rek loolu naa dara yàlla na dal mbooloo mi ci des